nag daa amul morom ndax li tax amul morom ñetti bayit yi bëgg naa tamit ñu xool ko bu baax a baax muy lastu ashukku habadan fii kaw nii jaaral badihi ajaban lil kaw nii nee na du ma sikki sàkk mukk ci sama nekk maag yàlla ñoo dëkk. moo tax alxuraan Sëriñ Tuubaa boo xoolee alxuraan 114 saar la di 60 isib di 120 nisif di 480 robo di 6666 aaya di 77439 mots di 1 025 000 araf saar wu ne sumun bu ne isib bu ne Sëriñ Tuubaa way na ci rasulillahi ba ni ko gàddul naa la boru boyi lahu alayya li wajhillahi daynu sanan mustaxsanin kulla haamin yow ma tox yuxtaaru boobee la ne rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ci kanamam ni ko may kan Sëriñ Tuubaa ni ko antal karimu yaay ko tedd ki waaye yow kan nga ci man mu ne ko annal xaddimu maay sa mbindaan man Sëriñ Tuubaa waaye nag dëxëran uddimu diirub jamono bi ma lay liggéeyal damay liggéeyal ba noppi di ànd ak di la way dëxëran uddimu fii ka sanaa yi dama lay liggéeyal ba pare di la tagg loolu la Sëriñ Tuubaa dafa rasulillahi moo tax la ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fayee mooy daf ko ni ko du giññaa ni man rasulillahi maa gën ku yàlla bind mu ne ko waaw mu ne ko waaye yow Sëriñ Tuubaa mi yaa ma gënal ku yàlla bind moom la Sëriñ Tuubaa bind ni bu xaddama nii bu surtout Sëriñ Tuubaa nee na damaa bég ñu ne ko lu la tax a bég mu ne bi anna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xaddama nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiital na ma Sëriñ Tuubaa nee na mbooleem liggéeykat yépp dañoo taxaw kuy liggéey képp ku mës a liggéeyal yàlla taxaw nga Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom jël ma teg ma ci seen kanam jiital ma xaddamanillahu alal quddaami xaddamanillahu alal quddaami mbooleem liggéeykat yépp Sëriñ Tuubaa nee na maa ci jiitu bu ëllëgee it bu ñuy dem àjjana Sëriñ Tuubaa nee na maay jiitu àjjana képp ku mu mën a doon it maa lay jiitu àjjana sabaxtu xayriya ilal jinaani maha nabi xuraysi adnaani kon na ñun taalibi Sëriñ Tuubaa yi bokkuñoo kenn ndax Sëriñ Tuubaa li mu wax ni ibadatuna faaxat ibadata xayrina nee nañ suñu jaamu yàlla ñun taalibe yi buñ ko jëlee moo gën a kawe jaamu yàlla ku yàlla bind Sëriñ Tuubaa ko wax de du samay wax nettali wu ma samay wax waxi Sëriñ Tuubaa lay nettali ibadatuna faaxat ibadatu xayrina Sëriñ Tuubaa nag nee na bu ñu jëlee sama jaamu yàlla weer man Sëriñ Tuubaa teg ci balance jël jaamu yàlla ku yàlla bind teg ci balance sama jaamu yàlla weer raw na jaamu yàlla ku yàlla bind ñu ne ko bindal mu ni wali jaxalta bii ka kullu shahrin fawqa ibadatul wara fii dahri wali jaxalta bi ka kullu shahrin fawqa ibadatul wara fii dahri kooku waxi Sëriñ Tuubaa la kon nag ku nangoo ku bañ Sëriñ Tuubaa nag ku maanaam képp koo xamante ne nii dinaa ko wax sax ndax mbindum Sëriñ Tuubaa la kenn du ko du ma ci yokk du ma ci wàññi dafa bind ni kataballahu tabaraka wa taala anna katiba haadihi alxurufi xad istaslama awliyaullahi taala awaluhum wa axiruhum Sëriñ Tuubaa nee na kataballahu tabaraka wa taala sunu borom bind na ni anna katiba haadihi alxurufa kii bind araf yii muy Sëriñ Tuubaa xadis taslama mboolem wàllu yi yépp jébbalu nañ ci moom xadis taslama jébbalu nañu awliyaullahi taala awalahum wa axirahum wàllu yu yàlla yi ki njëkk ak ki mujj Sëriñ Tuubaa moom moo amul moroom ku am moroom it muy sa boroom ndax yàllaa ko jox ruuwu nit ak jinne ak malayka teg na ko ci loxoom zimaamul wara hasri ladallaahi fii yeddi wa ma rumtuhu min maliki qaadabil anni mu ni kuréelu yàlla bi ñoom ñëpp jublu nañ ko xulubu ahlullaahi lii aqbalat kon li ñu war a def rek mooy daw jébbal ji Sëriñ Tuubaa ndax nee na kullu muridin bi yàlla si yashadu wa innahu min al azam mubahdahu képp ku sukk jébbalu rek mucc ci sawaras àdduna ak bu àllaaxira ndaja umul baaxi min a niiraani dunya wa uxra wa min al xusraani ak pertuk àdduna ak bu àllaaxira Sëriñ Tuubaa képp ci mën a musle ndax def naag tubaab bi juróom-ñaari at ak juróom-ñetti weer tegul cin tegaluñ ko cin tibbul tëddul fu ko tisbaar fekk fa la ko tàkk